Bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuuba. ñu ñëw ci nettalib téeméer bi ak juróom ñett fukk ak benn. Sëriñ Xaasim Mbàkke radiyallahu taala anhu bi muy gone daana faral di feeñal ay kiimaan. baayam andi ko ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtar loo wax ko mu ni ko du dara, daa am xaas mooy ak jagle siiw na. Abdul Baaxi moo doonoon aw turam. li ci ëpp foo gis kuy man yu mel noonu ci ak ndawam waajuram ku sell lay doon te nëbbutu suñu boroom di ko feeñal ci doomam wala muy boroomub cër jaare ci moom. wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar loo mas naa toog yore téere bu rëy ubbi ko, am naar toog ci wetam muy tibbu warga di ko defal, waaye bu sëriñ bi sottee mu faxas loxoom ba mu set. ba ñu noddee sëriñ bi ni bërit bàyyi ko fa. siiw na. lépp lu lay jaaxal ci jëfin yi xamal ni ñamu koy jëf leen teel ñoo bokkut ak nun, benn ñuy yeneen nit wala jinne wala malaika. wallahu aalam. soxna Hawa Busa radiyallahu taala anhu mas naa tàggu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo ni ko Sëriñ Aafiyatu Ñaŋ radiyallahu taala anhu daa am tudd. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo bind Ahmadul Mahmud wërale ko, mu da ko wërale nii ni ko na ngeen koy woowe Ahmadul Mahmud wala Muhammadul Mahmud te bu ko kenn soppi. yéen jolof-jolof yi yéen a fi gën a mën a soppi aw tur, waaye bu leen ko wax Moodu, bu leen ko wax Momar, den ko wax Ahmadul Mahmud wala Muhammadunul Mahmud. dégg nga? mu ni ko waaw. siiw na. am na wuute ak bu njëkk ba, kon daa ñëwoon. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo moo digaloon soxna Hawa Buso radiyallahu taala anhu muy jàng ak ikfini ni ko loo tëlee jàng na nga fexe ba mokkal ko. boo ko mokkalee bu ëllëgee yawmal xiyaam ci jibay yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngay dekkee. siiw na. andi woon naa ko waaye wuute waxe ni moo tax ma andiwaat ko. wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar loo nee na bu ma doon jaay xam ngeen luy sama njëg? ñu bari ni ko amoo njëg. sëriñ bi ni leen aha kay, mooy bëgg. siiw na. mu di lay faawu da ngay bëgg yàlla bu wér te mooy sëriñ bi doora mën a jariñu. minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo sunu boroom dama bind ci makaarimul axlaax ba bu ma ko bëggoon a génn sax duma ko man. wér na lool. lastu amilu li siwa ma yurdi rabba samawati wa rabbal ardi askanta fil makarimil axlaqa ya man mahal gurbata wal imlaqa nahani ya hubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli amma axtira wal xaqu axmanu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo àggoon na ci rafet jikko foo xam ni ku mu jëflanteel nga xam ni moo la gën. wallahu aalam. Sëriñ Faadilu ak Sëriñ Aafiyatu Ñaŋ radiyallahu taala anhuma mas nañoo ànd siyaare Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bay dem. sëriñ bi ni leen àggaat leen suuf, bu ngeen demee na ngeen sant yàlla bu baax te xam ni yéen damintu duxoolakumul jannata maa leen warlul àjjana. da koo bind ci suuf tibb ko jox leen. wér na. sëriñ bi bu nu xoolee xam ni mbooleem ñi muy warlul àjjana ku nekk defloo na la loo xam ni bariwul ñu ko man wala ñu ko def door laa wax loola. wallahu aalam. Sëriñ Aafiyatu Mbàkke radiyallahu taala anhu mas naa andi doomam ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar loo ni ko fu ñu ko yóbbu ngir mu jàng du fa nangoo toog. sëriñ bi wax ko mu toog. am na këll bu fa nekkoon bu def dara mu ni ko raxasul te barkeelu fii.
amna keneen ko fa nekkoon mu ni ko wettali ko ba mu noppee sëriñ bi ni ko Abdu yow li sa baay wax moom lu tax mu wax la ko da nga bañ a jàng mu ni ko bañu maa jàng waaye dañu may bayloo Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ni ko Abdu dama bëgg nga góorgóorlu jàng alxuraan te mokkal boo mokkalee alxuraan li des ci yow lépp maa koy mottali dégg nga mu ni ko waaw siiw na kon noo ngi gis doxiinu sëriñ bi ak i jëfiinam ni muy feeñale makaarimul axlaaq ci lépp ñépp da leen a jàpp ay doom ndax lii mu defal kii bu doon doomam itam mënu ko weesu ci saahir yal na nu yàlla dimbulee topp ay ndigalam ak daw li muy tere faww wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na képp kuy jëfandikoo lu am suukar war nay jëfandikoo gura kuy jëfandikoo gura itam war nay jëfandikoo lu am suukar ndax lu ci nekk am na lor joo xam ni moroomam moo koy dindi siiw na lu mel nii danaa koy dégg itam ci senjang ak lem wax nañu ni lii day wàññi ndoxum yaram lee di yokku ndoxum yaram ba tey bu ñu xoolee ordonnance yi tubaab yi di bind itam dañuy gis na ni néew na lool lu ñuy bind genn garab dong ndax garab yi dañuy dimbalante gi garab day mën a àgg fii ci yaram yi gee garab mën a weesu foofa ba tey noonu la amee ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla gu nekk am na lu muy jariñ jëmm ji naka noonu mooy yàlla gu nekk am na lu muy lor ci jëmm ji yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wallahu aalam ñëwee ci nettali téeméer bi ak juróom-ñeent fukk Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na weeroo safar ak weeroo gàmmu lu waay di sàkku boo ñëwee tubb ci suuf si am ci pas-pas mel na ni maa la ko jox ci sama loxo bopp siiw na njaareem xëy na danañ wax ni am na ko masa tibb suuf jox ay nit te booba gisul sëriñ bi sëriñ bi wax keneen ni ko jox naa suuf diw loolu li muy xamle moo di ànd gi mu ànd ak ñun ci lépp waaye itam ci kem pas-pas yi lay àndeeg nun wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax lu mën a génn na génn lu diis nañu ko fa bàyyi booba këru njaareem gi moo amoon ak lakk ba mu amee ñaari fan mu wax ni nañu ko yeesalaat ku ñuy wax Sëriñ Gora radiyallahu taala anhu wut ay seng yu tal ak i pont ñëw di daaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo génn ca buntub Saalum bi wuti buntub gànnaar ba ni Mbàkke Jaxate demal seetal ma lu yëngu mu ñëw ci moom Sëriñ Gora radiyallahu taala anhu ni ko dama dégg ñu wax ni moo digle ñu yeesalaat kër gi man nag saa wàll nii laa koy def mu ñëw ci sëriñ bi ni ko day bardaas wàllam ndax nee na yaa digle ñu yeesalaat kër gi Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaarloo ni ko luy bardaas mu ni ko sàkketu weñ sëriñ bi ni na ñépp toppandoo Gora bi ma fi ñëwee ba léegi lépp lu ma fi masa fekk ci lu baax Gora am na ci wàll wala Gora yal na nu yàlla dimbale ci pasteef ndax mel na ni liy sotti li ci ëpp ci lay sottee wallahu aalam Sëriñ Gora radiyallahu taala bi mu faatoo ba ñu denc ko ba noppi ñëw mel ni ku koy jaale Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo naa ko sant la sëriñ bi ni leen moo leen gën a sant ndax léegi la fi jóge wér na wala taxsibanna alladina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaquun farxiina bima aataahum allahu min fadlih wa yastabshiruuna billazina lam yalxaquu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun yastabshiruuna bi nicmatin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiicu ajra almuminin sadaqa allahu alxasim Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo am na ku mu masa wax xam nga gone gu am xam-xam te amul weer nu mu demee mi ngi mel ni boroom doole ju yor ab xaal dem ba cib detti mber mooy kekk wala fu leer mu wàcc ko nu muy def mu ni ko tasar Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni ko
noonu la deme siiw na fa kasratul ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi daa mel ni xam-xam mooy xam ni yoon wi moo jëm jumaaja bu loolu amee ba noppi nga bëgg a dem jumaaja faaw nga dox wala nga dugg loolu mooy jëfe ginnaaw xam-xam boo dee dem faaw ngay def ndànk di teggi wala nga dal ci kaw dara wala dara dal ci sa kaw loolu mooy teggiin wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na digal naa leen ngeen wattandiku seytaane ndax ak yàqam njëlbeen ngi day mel ni ku lay defaral ca mujj ngay door a xam ni ak yàq la li tax ngeen mucc ci moom moo di ngeen xam ni ab sàcc la fuñ ko foogiwul rek ka lay ñëw mbir moo ko foog mu daw ca siiw na laa taamanu makaida shaytaani qabla firaaxi ruuxi lil abdaani wa man yaxshu an zikri rahmani nuxayd lahu shaytaana fa huwa lahu xarin wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na ku la ëpp poña xiitum adduna moo yërey adduna wala yëfi adduna moo lay ëpp mbugalum bàmmeel wax nañu yonente yàlla Suleymaan alayhi salaam mooy mujj tàbbi àjjana ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ndax bëri le gi mu bëri la woon ci adduna wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu bi muy dem ci géej gi wax na Sëriñ Moor Penna Mbàkke radiyallahu taala anu bul denc te ñëw ma muy bul denc soxna te ñëw ma bi Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ñëwee la ko dencal siiw na am na jëmm yoo xam ni sëriñ bi da leen a dugal ci biir boppam ba tax na waxtu wu nekk mu leen di xamal la gën ci ñoom ak ni ñu war a àndeek moom tolluwaay bokkul nit ñu bokkuñu jamono yi noonu wallahu aalam Sëriñ Moor Penda radiyallahu taala anhu bi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu di yabal Tuubaa dani ko demal ci sama dëkk bu tedd ba te boo demee bu ma ñooxu mooy sës ci moom xëy na siiw na sama dëkk bu tedd ba loolu ak soññ la bu baax ci ñun ñi nekk Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu lu mu wax ni tedd na day tedd ba faawu nun ñàlla defal ñu nekk fi nanuy daw tere yi kem kattan tey farlu ci julli juróom ndax ñu mën a dëggal ñaanu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu te am na ba noppi wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa daban yaa hakim tey jàng xasiidaam yi alquraanam ji wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu bi mu jugee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam waa kër Sëriñ Ibrahima ñëw nañu fa di ko siyaar muy leen ana doomi saa baay Mbàkke Ibra jañu daan wax xamar ñu ni ko daan nekk bërëb sàngam bu jëree jëli sëriñ bi ni lépp a ngi nii ma tiim siiw na am xam-xam teewuta laaj sëriñ bi tey leeral nañu lépp la tiim nee na itam bu faatu kon war na képp ku di taalibe ngay bàyyi xel ni mi ngi ànd ak yow ci lépp boo ko gisee ak boo ko gisul in lam takunu xad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax Sëriñ Maxtaar Silla radiyallahu taala anhu mas na ko wax gone Tayba si ñëwal ma yónni la ca magi Tayba ya boo demee neel magi Tayba ya loolee ñu nekkoon nañu ca sax bu ñu ca saxee fu lu baax nekk dana leen fa fekk fu lu ban nekk lu mu leen jige du leen laal ndax taxu leen a jóg siiw na loolee waa Tayba nekkoon mooy man alxuraan lool di ko jàng di ko jàngale di moytu tere yàlla subhanahu wa taala seen kem kàttan di dunde seenu ñaq loolu nag ku nekkul Tayba bokkoo ci ñoom itam boo ko defee sëriñ bi dalay limaale ci ñoom wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa yónni Sëriñ Mandumbe radiyallahu taala anhu ak gaal ba noppi yàkkamti ko di ko soññ
ba mu àggee yëkkati ko mënu koo yëkkati Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ñëwal boppam yëkkati ko ci benn baaraamam mu ni ko lii nit mënu ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ni ko mësumaa def lu nit man sëriñ bi bu waxee mësumaa def lu nit man ba noppi di julli di woor di bind nit ñi di julli di woor di bind danañu war a laaj loolu mooy lan bu nu laajee loolu suñuy xel dañuy xamal ni muy jullee ak ni muy woore ak ni muy bindee la nit ñi mënul ci misaal xasidaam yi loo sori sori ca yàlla subhanahu wa taala danañu la dolli di lay yokk ba li nga bëgg lépp nga am ko di lay yóbbu ba mu wóor la ni yow fii nga mën a yem te boo mënoon a jàll ñu yóbbu la faneen te gis nañu ay way la ak i wax yu mel ni waxe arab yi naka noonu léppam ni la mel wallahu aalam Sëriñ Baara Gay radiallahu taala anhu am na naar bu mas a jàpp ci loxoom di ko booleeg Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo sëriñ bi tibb ci xaalis bi ni ko am jox ko muy waxaat sëriñ bi tibbaat ni ko am jox ko mu daal di bàyyi loxoom sëriñ bi ni ko xaalis lañuy wut wér na lool nee na sëriñ bi bëggul ku laal benn naar boo ko defee du baax ci yow sa digg ak moom bu fekkee moo la def loolu mel noonu moom du la wax dara mel ni daa wax ni bu ma kenn fekk fii am naari ñëw bëgg a jàll nga téye ko wallahu alam sëriñ bi nee na fukki junni at la di fukki xarnu lu fi sunu borom digle ci jaamu ko te defuñu ko def naa ko fi wér na daa mel ni wax ji daa am lu ko jiitu am na waxtaan wu muy nuróol ci suufu njaareem la doon wax booba wallahu alam taalibe balaaloon naar ba mu yuuxu ca gànnaar ba Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loo waxee ana ko def lii Sëriñ Maxtaar Penda Ñaŋ radiyallahu taala moo ni ko amul solo sëriñ bi ni ko Muxtaar bul wax loolu kat waxal ki ko dóor rek ba mu ñëwee sëriñ bi ni ko andil loo am te tuubal ko sakaala ci sabaat xëy na takkal sakaala ci sabaat la ko bëgg a wax bu la jéggalul baya boo dem téeméeri junni ak ñetti junni ak juróom ñaar ñoo di aw labdaali ci kaw suuf koo xam ni doo gis lu bokk ci ñoom ba xam ko war nga koo gis boo ko mënta teral nga gàttañ lu ci moom ku ci tooñ kenn bu la jéggalul ñoom ñi ñépp bu ñu daje woon duñu la mën a jéggal wér na lim bi mu wax ci labdaal yi benn moom mi nettali fàtte lim bi wala fàttewu ko bu fekkee nii mu ko lime ni la ko sëriñ bi tudde kon li muy xamle mooy lim yi ñuy wax ci téere nit yàlla yi wóote na ak lim bii wala mu fàtte ko moom mi nettali kon loolu li muy xamle mooy lim boobee ci seen téere mooy lim bu wér xoolal jaamihu karamaatil awliyaay xaaj bu njëkk ba yusufu nabahani moo ko def radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaar loo am na ku mu masa jox dara mu ni ko jasaakallahu xayran mu jox ko mu waxaat ko mu joxaat ko ba mujj waxul dara sëriñ bi ni ko dangaa sonn boo bàyyiwul duma bàyyi ab jullit waxul mbokkum jullitam baat bu gën boobu siiw na ñu ñëw ci ne tey ñaar téeméer bi ak juróom soxna Amintaloo radiyallahu taala anhu bi mu faatoo am na ku Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo wax sunu xarit ba maag yow wuy ji na boroomam siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Mustafa radiyallahu taala anhu sama tabax ba ca Tuubaa na nga ca damm sab loxo damm naa ca sab loxo te lépp lu koy taxa sotti na nga ko def siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo mas naa wax Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhu
baatin bee ko nëbbu ni ñuy nëbbe lu ñuy tere bu ci tooñ bu ci fayu siiw na daa mel ni baatin ni mu taxawe fii mooy karaama wala kiimaan ndax bu ci tooñ la wax wallahu aalam maam Ceerno radiyallahu taala anhu mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo 20 junni ak juróom-ñett sëriñ bi dénk ko soxna Hawa Usaar radiyallahu taala anha ba ñuy tàmbali jumaa yi njaareem mu ni ko andi ko daa di wax ni bopp bu nekk na joxe 20 ak juróom-ñett maam Ceerno ni ko ndax mën nañu koo siiwal sëriñ bi ni ko ba Kirikora ab dëkk la bu amoon ñu ci dul bokk waa Tuubaa lay doon ndax ñoo ma dëkkal ci sama dëkk bu tedd ba siiw na yal nañu sax ci dëkkam bi te koy joxeel wallahu aalam ñoo ci nettalim 209 sëriñ Habibu Mbàkke radiyallahu taala anhu nee na li mu topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaara lahoo lépp muy julli mësuta dégg ci moom muy tari lu weesu ina ansannaahu ak li ilaafi Quraysin ginnaaw fatiha wér na loolu mooy li mu ànd ak moom am na yeneen nettali itam yu wér yu xam ne ni daana tari la neen naka noonu jullik tabaski ak korite daana tare wasamsi ak sabbi isma ginnaaw fatiha mel na ni jamono ju nekk ak la mu cay tari ak la mu cay def wallahu aalam Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu jamono yi muy ànd ak Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo daana ko jox tuuti baraay bu tàmbalee sëriñ bi ni ko yaa ngi gaañ sa bopp siiw na loolu néewal ak lekk lañuy jàngal nee na bakkan ci néewal ak lekk lañu koy mane bakkan nag boo ko manee lay njariñ la mooy góor-góorlu ci lu baax lañu la tànnal waaye boo ko dul def di neenal waxtu du am benn njariñ bokk na ci njariñ yi néewal ak lekk day yokk am xel di sawarloo ci tuddu yàlla subhanahu wa taala di néewal say nelaw di yar say cër néew na kuy suur ba noppi yaru lool yal na nu yàlla dimbale ci barke Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo daana faral di yónni Sëriñ Musa Halima ak Sëriñ Moodu Siise radiyallahu taala anhuma ci lu mel ni pusa wala ay koppi xudar wala kaasi xudar dañoo wax ni xeetu kaas la woon wu sëriñ bi daan xellee kafe wallahu aalam